dindi talu lah. Ini dia mata tarik. Ini word bitter ni, rek bitter. Itu kata dia mata bitter, dia mata kan. Jangan apa. Limay taw. Yal na ko ñari ñoo ba ci fa. May xey di daw rek. Di daw rek. Mel sa nan suba gañ fa. Dugul ma am rek. Talu ma kenn. Sa talu ma kenn. Te 4 heures du matin. Yeewu xoolal ni 7 heures duggati Dakar. Ci kanam tuuti nga demaat Thiès. ma mel ne ku ñuy wëndeel ndax business. dañ leen liggéey moo gën dafa duul yi amul njariñ. ba leen ci nit ñi ngeen dim liggéey yi ay wax rendul kenn dara ndax fi mu toll ay wax yàqatul kenn dara di wax di duul di yaa def di dindi te nit ki ngay def bëgg dindi talu la ma ngay daw rek ay santi lu mam nga dug di duul rek di jël bàkkaar ba pare di jël taal nañ waxante rek dem leen liggéey te ba seen duul yi li leen loo leen am yi ngeen di wax ci nit ñi takkul ci nit ñi yi ngeen di wax ci nit ñi ci yéen la ne dimbali nit ñi te sama tent bi moom ku ci waxaat moo ko nooxee ma ci wàllu sama wax sama kenn waxat ci sama tent bi bu fii ba pour da laayee tant que aw ma jëkkër du ma ko dindi lii mooy masse à la awa bu connaissez la masse def naa lu ne am naa karaw de léttu live taxul ma jàdd ma watu def xaaj zip taxul ma jàdd ma tent tant que jaruma du ma ko dindi soo leen bëggee ma bàyyi tent bi rek incha allah mariage ma foona sokura mariage